xale bi de dañ ko fekk ci biir machine à laver bi yaay xëyee di defar lañu ubbi machine bi gis ni ne amoon na ki fa ne muy xale bi muy liir bi te machine bi daw na fa 30 minutes à 90 degrés bu ñu ñëwee ubbi machine bi la ñuy gis ni ne xale bi tasaaroo na ci biir machine bi. salaamaaleykum benn mbir bu doy waar moo xew hôpital Abass Ndao benn liir lañ fekk ci benn machine à laver lu ni mel nan la mën a xewee kan mooy responsable bi ndax yoon am na ci wàll loolu ñuy essayer découvrir ci vidéo bi tey benn témoignage à travers kenn ci mbokku xale bi dafay ñëwaat ci événement bi mu doon lu diis lool pour famille bi mbir mi nag mu ngi dooree le 23 juillet 2023 soxna si dafa commencé woon matu mu dem hôpital mu amoon ay complications médecins yi décidé ko césarienne mais yàlla def ne mu accouché par voie normale xale bi judd prématurément mais en bonne santé médecins yi décidé ko garder en observation waaye incident bi ci loolu noonu la amee nañ dem déglu soxna si te ñëw. léegi nag ci lañ libéré yaay ji ñu ne ko comme xale baa ngi fi mu ngi ci jàmm léegi dina nekk sous surveillance yaay ji mën na ñibbi léegi moom après di lay ñëw muy xool xale bi tamit pour nàmpal ko ndaxte amul woon sax soow yaay ji mais ci mardi bi bu muy ñëwaat la am soow pour ñëw nàmpal xale bi léegi bu mu ñëwee ci mardi bi mot ñu toog xaarloo ko fa mu ngi ñëw foofu ay matin bi ay 11h yooyu ñu toog xaar ko bu mu ñëwee ñu ne ko mënagoo gis xale bi mu ngi ci jàmm wante mënagoo ko gis mu toog xaar ba ay midi ba tey gisul xale bi ci la woo jëkkër ji nag ne ko ah man de maa ngi fi ba tey mënuma gis xale bi jëkkër ji tam daal di ñëw bu ñu ñëwee ñu toog tamit ñu xaarloo leen ba ay 14h bi 14h ay 14h yu jotee ci la ñu woo jëkkër ji seen responsable woo ko ne ko ah dafa am lu xew te li xew mooy xale bi mujj na gaañu ñu ne ko ah nan mu laaj la nan la xale bi gaañuwee te démb bu ñu fiy jógee ak fan bi ñu fiy jógee lépp mu ngi woon ci jàmm xale baa ngi woon ci jàmm amul woon benn problème kon naka la xale bi gaañuwee ñu ne ko ah loolu moo jot a am ci la leen ne comme loolu am na d'accord léegi wan leen ma corps bi ndax dama bëgg a gis sama doom ci lañ ko ne mënuloo gis corps bi ndax corps bi neewu fi police scientifique jël na ko yóbbu ko hôpital CTO morgue CTO léegi nag ci lañ ko ne police scientifique yóbbu na xale bi CTO buñ ko bëggee gis ñu dem moom it mu jóg dem ànd ak jabaram ak mbokkam bi toog mën naa ne nijaayam ñu dem police CTO pour xool xale bi ba ñu yeggee ba foofu ñu expliquer ñu ne ñoom tamit il faut ñu xam ban xale lañ fa indi ban liir lañ fa indi maanaam ñu bindal leen kay pour wan leen ne corps bi yegg si na fa bu ñu defee loolu yëpp ñu wan leen ne effectivement yóbbu nañu kooru xale bi foofu wante moom it mënuñu ko faa gis mënuñu ko won corps bi ndax dañ ko scellé maanaam mënuñu ubbi corps bi moom it mu laajte mu ne la moo tax tamit mënuma gis sama corps doom déjà que xale bi ba mu deewee ndaxte nee nañ ci fajar 6h la ñu gis ni xale bi dee na. médecin loolu lañ ko dégg. waaw loolu lañ ko wax léegi mu ne moom la moo tax ba 6h bu au moins sax xanaa ba 8h war nañ ko mun a woo moom papay xale bi ne ko sa doom dee na moom tam mu ñëw xool ñu def li war mais waxuñu ko dara ba mu ñëw ak jabar ji hôpital toog ba ay 14h ñu koy soog a wax ni xale bi dee na ba pare ni yóbbu nañ corps bi CTO te mënu koo gis te moonte numéro mu ngi ci dossier xale bi mu ngi ci dossier bu ñu bàyyi Abass Ndao ba ñu demee foofu Abass Ndao tamit ne leen mënuñu leen a woon kooru xale bi fii léegi amuñu autorisation police ba voilà léegi ñoom tam ñu jógaat demaat ba police. ba léegi hôpital bi maanaam hôpital bi nga xamante ne fa la xale bi faatoo bindaluñ ko këyit pour mu dem police wala mu dem ci. déedéet ñoom dañ leen ne rek corps baa ngi CTO pour ñu dem fa ba ñu demee CTO ci la leen waa CTO tamit ne leen mënuñoo gis corps bi dañu soxla autorisation police léegi bu ñu demee police ci ñu wax ak waa police su Médina léegi ñu wax ak lieutenant bi ñu wax ak ñu monter information bi daal. ñoom police ñu ne ñoom amuñu droit tere waajur gis doomam ñoom dañuy accompagner voilà léegi tamit ci la ñu dellu si waat instant bu muy dellu si ci la ñu woo nijaayam bi la ko médecin bu Abass Ndao woo pour expliquer ko ci instant boobu moom explique ko lan pour expliquer ko lii jot a xew ndaxte gis nañ ne ñu ngi nekk di jaabante ci la ba léegi waxaguñ ko lan moo rey xale bi ba tey waxaguñu ko lan moo rey xale bi instant bi papa ji nekk police di lijjanti fekk nee nañu def nañu autopsie ba pare léegi dañu woo papay xale bi pour expliquer ko autopsie bi bañ ko expliquer policier bi ne ko def nañu autopsie bi wante lu ñuy gis ni ne mooy xale bi génn na àdduna dee na ci yenn anam maanaam dañu ñëw autopsie bi dafa wane ni ne cër yi dañoo dañuy tàkkalikoo mais buggul woon sori mu ne ko cër yi dañuy tàkkalikoo ci naka mu ne ko man tamit nii laa ko gisee mu koy liiral
ci la papa ji jël kayit bi tamit daal di liir gis ni ne autopsie bi dafa révélé que xale bi buñ koy gis ci néewam yaram bi yëpp nekkutoon maanaam cër yi yëpp tàkkalikoo loxo yeeg bopp beeg biir bi ubbeeku loolu yëpp tàkkalikoo ci waxtu boobu ci lañu woon ni yaayam ci hôpital ba chef bi mu woo ko ne ko boo leen gisee jaabante bi yëpp daa fekk ni ne am na lu xew mu ne ko waaw ci la ko expliqué nag ne ko xale bi de dañ ko fekk ci biir machine à laver bi yaay xëyee di defar lañu ubbi machine bi gis ni ne amoon na ki fa ne muy xale bi muy liir bi te machine bi daw na fa 30 minutes à 90 degrés balaa sax ñu koy gis daw na 30 minutes à 90 degrés bu ñu ñëwee ubbi machine bi la ñuy gis ni ne xale bi tasaaroo na ci biir machine bi ci la nag waa ji ki ko gis dem woo police pour mu ñëw def constat bi ci la ñu génnee xale bi néew bi defa ko ci sachet def ko ci carton daal di koy yóbbu ci morgue ba. d'accord yéen loolu lañ ci am. loolu lañ ci am. ba léegi mais waxuñu leen maanaam ki nga xamante ne moom mooy responsable bi kan moo jëlee xale bi ci fu mu nekkoon ci biir dugal ko ci machine bi. loolu c'est à leur niveau parce que d'après ci papa ji lu ma wax nee na ba ñuy def enquête bi bu ñuy laajte laajte nañu ki nga xam ne moo nekkoon de garde comme boom ñoom bu ñuy wàcc bu ñuy kii ku nekk da ngay bàyyi sa morom nombre de bébé yi fa nekk ak liggéey bi nga fa def ñoom niñ ko tàmm di defee. léegi nee nañu ki fay wàcc nee na moom bàyyi na fa 8 bébé ki fa yéegoon kii ñëw def garde bi affaire bi di am tamit moom it loolu la fa fekk. fekk na fa 8 bébé. waaw wante kii ñëw nee nañu kii wàcc ak kii di ñëw ci matin bi moom nee na moom bu mu ñëwee 7 bébé la fa fekk affaire yi daa jaxasoo na seen biir kenn xamul fu mu toll nii kan moo wax dëgg kan moo wax dëgg. léegi kon am na 3 personnes yoo xamante ne ñoom ñoo ko seex maanaam ki nga xamante ne moo liggéey guddi gi wàcc ak ki ko relevé le matin ak keneen. ak kii moo yóbbu linge bi. ok léegi si ñoom ñett ñooñu entre temps ci la responsable bi nga xamante ne ni moom moo yóbbu affaire yi ci machine bi ci la nekk mais ba léegi waxuñu leen kan la. ba tey xamuñu kan la de. d'accord léegi nag comme situation bi ñu foofu noonu la demee ñoom ñii lan ngeen fas yéene def yéen da ngeen di porter plainte wala lan ngeen bëgg a def nekk nii. foog naa ci démarche yooyu lañ nekk parce que moom mii dafa jóge woon fële ci police ba parce que dañu ne woon dañuy def test ADN pour xool ndax dëggantaan seen doom la. xale bi amul bracelet buñ ko takkal wala yéen gisoo leen loolu noonu parce que liir yi ñuy. parce que liir buy judd waa day am bracelet mais loolu yëpp gisuñu ko ci. moom identifié na gis na xale bi ba xool koor bi gis na ne amul bracelet bu mu takk wala lan. non ñoom bu ñu juddoo kay xale bi xam nga ni bu juddoo papaam da koy gis yaayam da koy gis tellement am na bracelet. voilà après bi ngeen di retrouver koor bi. ñoom ba tey gisuñu koor bi. ba léegi ba fi ngay waxee ak man. ñoom gisuñu koor bi déedéet dañ leen ne mënuñu ko gis.